na ngeen wéy di abonné fii ci Darou Mouhty Vision di abonné bés cloche notification bi partager vidéo yi ngir bépp vidéo ñu dugal la ngeen bokk ñu ko njëkk a jot jërë. salaamaaleykum patriotes yi information ginnaaw résultat provisoire yi comme niñ ko xamee mu nekk faveur ci président Bassirou Diomaye Faye depuis le 24 mars 2024 muy bisu élection yi ñu doon xaar résultat définitif yi nga xamante ne conseil constitutionnel war na ko joxe ndax résultat yooyu dafa nekk lu am solo ndax conseil constitutionnel lépp lu jëm ci wàllu élection moom moo ko yor conseil constitutionnel moomu nag accordé na li nga xamante ne moom mooy victoire bi nga xamante ne président Bassirou Diomaye Faye am na ko ci soir du 24 mars 2024 mu validé victoire président Bassirou Diomaye Faye mu nekk président de la République du Sénégal ñuy wax patriote yëpp ñu wàcc mardi 2 avril ci la président Bassirou Diomaye Faye war a def passation de service waaye aussi ci la war a def li nga xamante ne mooy cérémonie boobu nga xam ne ci lay jàkkaarloog sénégalais yi waat mu ñu koy defee fële ci Diamniadio patriote yi sénégalais yi ak àdduna bi dañ ñoo yónni yàkkamti ñu kon nekkuñu ci ay détails ak ay wax képp ku ngeen dégg muy wax mooy ñi nga xamante ne ñoo doon xeex waaye patriote yëpp ànd nañ ci ne président Ousmane Sonko moo ñu joxoñ président Bassirou Diomaye Faye ñu wóolu joxuñu président Ousmane Sonko boobu wooteel président Bassirou Diomaye Faye kon président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye tànk ak tànk lay doon ñu jiite réew mi doxal ko ba Sénégalais yëpp gis ci seen bopp. na ngeen wéy di abonné fii ci Darou Mouhty Vision di abonné bés cloche notification bi partager vidéo yi ngir bépp vidéo ñu dugal la ngeen bokk ñu ko njëkk a jot.